إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كلي بحمد وسكون. السلام عليكم. ñane Mame Boye Diao ne yàgg suuf yéen ñane Mame Boye Diao àgg leen suuf ñane Mame Boye Diao ne yàgg suuf mu ndax mais simple moom mi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax mu ne dina sant di la gërëm bu baax xam nañu ko ci am bu baax waaw nañu jox bu baax mu ne daa ñëw rek Mbàkke pour ñaan Cheikh waaw après nga Cheikh non non ak suñu ñaan وجاءت كلي بحمد وسكون.